برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokki asalaamaaleykum fukkeelu guddi ak juróom-ñett ci weeru koor ku ci julli fukki raka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon teg ci sabbi isma benn yoon ak kaafiruna benn yoon ak lixlaas benn yoon sëriñ bi ne na képp ku ko def incha allah mel na ni ko moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dunde ko ci yoonu yàlla te araf wu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ci aljana mel na ni it ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ni da ko yendoo woor di fanaane julli mel na ni it ku jàngal xuraan téeméeri yoon aj màkka téeméeri yoon umra téeméeri yoon te des na ko bindal tuyaaba joo xam ni yàlla rekk moo xam na mu toll te balaa génn àdduna dana gis këram ci aljana te bu bis penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqaloo ba muy tàbbi àjjana mbokk yi lii muy naafila fukkeelu guddi ak juróom-ñett ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bii di Xuratul Ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul yàlla na ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu أتاني الباخي كتاب الأحسما ولا ألاغي كل من تعسما